niggas. Woo! Nah, you kiss my nigga. Oh, that's what I'm coming, my niggas. Woo! Woo! One way studio. We're up for the nigga, we're going to get Hola ci aji sal wax fi li wax felle walu tangen mu nar ñof dakk go ni dakk yow yaq day tar ko ci deg mu ne bu degeer bi lay def tadi sol pel amna ñu ne dem ma xew yoralu sukar me wa ahlu ku lay yore jeun moni na lañ fay ndax ñu am birik cicatrice li bande nerol he wan ñu ci legge ne nga yaay ki wax ma ñata ko nigga ya ñu bet naka naka def la faga daga wala ciewu jega amu sig zaga dekul waga daga takul nek waga li ñu def nigga ñu ngi tiktok deke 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 mun len deke ci ge deke ngeen deke yaaw kenn kenn ñu ren jegi nigga taj taj lañ bëgg deke rapor ajza walu da ngeen mun na ku ci dox di so men ni ko mosul bu wa tamit du ngeen ñu ba de de wax ma ku ngeen taw akhenda versa muslan def do ay rapor ajza ay rapor ajza ay rapor ajza ay rapor ajza balen sen doli te jël se fi cour ni bëggon di souf lay sigil ak cour bis duma ñott luma tek mi ngi teñ armé gon dig bop dama mel deg beng jëmu je taxaw takan der demu fen suñu mure yëm ñep kom deug gën fen sama raba top 6 no def day set luma waray tu ne par force day 10 ma di bani digi digi kuma top diri diri ci bit dama firi firi armé gon firi firi kuma jitu da nga jitu dina tex dina dugg fili authentique sen boss da jek nañu jégué par wan sama baw yéri da kawé ak kil pour ci reka wo da ju gis lañ wax ñi ci disposition ta malit nga and sa bakan ma and ma soppi la and moy de nga ndessan amule bref bu nga ñotti trop ci da ju gis japp no def diga trop ay bi ngeen abou pour tourner sen clip ki ngeen ko ciota yeen du ngeen slip calso am té sa méta ci bit di rap comme direct comme mag ak sa dit rapor aïsa walu da ngeen mun na ku ci dox di so men ni ko mosul bu wa tamit du ngeen ñu ba dé dé wax ma bu ngeen taw ak xéne versa muslan def lu do ay rapor aïsa ay rapor aïsa ay rapor aïsa.